في آخر الدهر أهل النخل ولا تمر النفخ بعد الكد njariñ man ci ginnaaw ci waaye xam Tuubaa fa mu nekk yoon wii Sëriñ Tuubaa tax laa jóg te liggéey jafe na fii liggéey mën naa rax waaye bii liggéey raxut Ahmadou Bassir mi nga xam ne ma koy sëñ Mountakha digal ko loolu mooy dara rax ko sëñ Bassir diggante mu Sëriñ Tuubaa boo jël nekk la sëñ Mountakha Cheikh Bassir mi diggante mu Sëriñ Tuubaa sëñ Abdou Khadim kon liggéey bi set na wicc ku fi dikk li nga bëgg def ko man a koor moom jël sax di wax yeneen taalib bi luñ mën a bëgg bu leen taxee jóg lu mu bari Sëriñ Tuubaa def ko di ko yëg sax fii xel dal na xool sedd na ni ko waxee rek ku fi dikk nga defal loolu moo tax ma teew ci tool yi sëñ Bassir di sama xarit daam mais sama doom la ñoo ànd ak ñuy dem kere baa ko waxee bëgg a dem daf ma ne ñaati passeport la bëgg ma ne ko ñett mutu ñaar fukk mu dem dama loo bëgg ñu defal moom waxtul sax naa ñëw dana boo yebalee rek ay nit doy na ma ne ko may ñëw jikki na ko bett waaye damaa xam ne Sëñ Tuubaa kese la te lu mën a saafara Sëñ Tuubaa ci gën a gaaw kon nag nan sant yàlla samay doom laa àndal ak kër Sëñ Aliou jëpp am kër Sëñ Thierno am kër Sëñ Aliou rek man yàlla dimbali na kër Sëñ Aliou la am juróom benn oto yi lañ la bokkut ak camion te ñëpp del Sëñ Aliou rek waaye nag koo xam ne sa maam daa joxoon bakkan lu coow li sëñ Mor Mbaye si ma lu coow li bari sa maam seen maam yi jàmbar ndax bakkan ni mu neex nga nangu ñu rey la ngi kooku te booba kat démb fi nekkoon Sëñ Tuubaa fi din dem tey fi ne waaye Sëñ Tuubaa moom démb fi nekkoon nag booba ngóor neexoon na lool sëñ Thierno daa xam ne fi ñu xamee Sëñ Tuubaa dëgg du ci ñu sant Lo du sant Bousso du sant Diané du sant Jaxate jënt si seen du Mbàkke nee na ñooñu pare woon nañ waaye ñu bon ñi nga xam ne mosoo def lenn lu baax ci àdduna di reyanteeg naanal teeg sàngaram ñu di ko def nga xëy defar ko ba taal ma sama wax ñu ñaanal ñun ñii lañ ci nga xamee Sëñ Tuubaa loolu mooy dëgg ci loolu lañu dox nag sëñ son bi wàccu nag moom defal lu ne gërëm lu ne lu ne am na ko kon nag maa ngi ñaan man sama wàllu bopp képp billahi fi ma toog mën na maa dugg Sëñ Tuubaa rek añu fay alhamdulilah ak sëñ bi wallahi ndeysaan jërëjëf yàlla na ko def jërëjëf suñu xol seen jërëjëf suñu Fall loolu nga wax lu yomba tontu la waajtaay yi moom ban ca nekkee lépp lu waajtaayu kuy dem ci liggéey di def nañ ko lépp loo xam ne tam ku ko yor ci ab tool mën a liggéey loolu it am nañ ko kon jafe-jafe dafa mel ni moom bu dee ci tool yi amul jafe-jafe ndax lépp lu ñu bëgg rek mi ngi dox ni ñu ko bëgg rek mi ngi doxee noonu nit ñi xiifuñu maruñu lépp ngi doy gis nga boo demee mbana yaa ngi ne ci bitima taaj séddal naa ba desal ay mbana ci sama ñu tey te maa ngi taal reer kon day mel ni lépp am fi ñu toll dara liggéey moom amul lu sooxeeku fi toll xanaa daal li nekk daal fas yéen liggéey gis nga bi nga ñëw toll ne liggéey bi toll nii bu subaa lan xëyaat fas yéene nekkaat ci waar bi rek sëñ bi daal ak bëggam ni mu ko bëggee fas nañ yéene bala nu fay jógee dana ko am loolu daal mooy lu wér a wér mbooloo mi nu ñu wuysee mbooloo mi ay xaaj lañ def ndax liggéey bi ko sëñ bi santaane jëwriñ sëñ Ismaïla Diouf ca la yónnee woon ala jili mi moo ca demoon dem na ca ñaari yoon ànd nañ ca ak moom ñaari yoon kon day mel ni sëñ Ismaïla ñoroon na ko ci li mu doon deflu ba mu ko waxee itam sëñ Ismaïla nangu na ko bu wér ak nangun wu leer nañ itam ak ànd ko pas-pas waaye sëñ bi wane ne da cee war a dolliwaat nag nit ñoo xam ne dañoo war a ñëw jàppale sëñ Ismaïla ci liggéey bi day mel ni sëñ Ismaïla moom moo jëriñu tool bi fi mu toll waaye nag teewut nag mu santaat ko nag ay mbooloo yu bokkut ndax mbooloo yi waa kër sëñ Basiru Sarr ñëw nañ fi
waa Kéré Mbaye ñëw nañ fi waa kër sëñ Ablaye Fall Ndar sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ñëw nañ fi waa kër sëñ Moustapha Bachirou ci njiitul sëñ Modou Mbacké moom sëñ Moustapha ci Kaffrine ñëw nañ fi waa kër sëñ Mountakha ci njiitul sëñ Cheikh Bali moom sëñ Mountakha ñëw nañ fi ñooñu nag mu boole ci Misara ak Mbabane waa Salim it ñi ngi ñëw dañoo ak seegut waaye seen oto yaa ngi ci yoon wi di ñëw sëñ Mor si mi nga xam ne mooy taawub sëñ Mahamadan si ak ñëm ko seqal ca Saloum ñoom it ña nga ànd ci yoon wa di ñëw loolu nag mooy ñi nga xam ne ay jëwriñ lañ yoo xam ne ñoom dañoo fekk si sëñ Ismaïla ci liggéey bi boole koog nag daayira yi nga xam ne dañoo soqi ko ci sëñ Bassirou te nekk Touba di ay waa këram ñoom it mbooloo mooma néew ma ñëpp ñëw waaye ñu ci baree bari ànd ñun France ci dëkk bi ma gis leen kon day mel ni sëñ bi li mu bëgg ci liggéey bi ni mu ko bëggee woon mooy noonu la bëggoon sëñ Ismaïla la ko sant waaye nag bokk yi nga xam ne dañuy ay seex te ni ci biir réew mi te buñ déggee ab liggéeyam bëgg caa barkeelu loolu moo waraloon mu yónnee ci ñoom ay ndaw ngir ñu ñëw ànd ak ñoom ci liggéey bi ñooñu tam noonu ma la ko waxee rek dal yi gis nga ni ñu wëree tool bi kenn ku ne dal nga fenn ba gis nga xëyum tey mi li muy naaj gis nga ni mel boo ci doon ndaw nii bala ngaa ko fa mel dana sori lool fas nañ yéene nag bu subaa nii nu wàccee nii bu ñu xëyee suba dëgg ma liggéey bi ba waxtu yi nga nu fekkaat li ñuy wàccaat bu soobee yàlla jàpp na ne daal ni mu ko bëggee moom dana ko amee noonu alors la bëgg jàpp ko ne liggéey bi dana yàgg loolu de moom li tax mu naqaree wax niñ tàmbalee ni su fekkee ne bàyyiwuñ ko dana gaaw lool nit na liggéey nag gannaaw moom néew ñu ne fii lay yem néew ñu la kañ ngay wàcc dem leen liggéey rek ngeen di wax ndax mën nañoo liggéey bu neexee borom sax suba mu wàcce nu mën na fay def fukki fan mu wàcce nu waaye nun nag fukki fan yi ak benn fan bi moo yem ci nun daal saa bu ñu xëyee danañ xëy ba wàcc jot bu gont jotee danañ gont ba wàcc jot bu tëdd jotee ñëw tëdd bu ñu xëyee nekkaat yi loolu daal leen fas yéene Mbacké moom Serigne Modou Balla Dior jëwriñu Cheikh Mamadou Bassir ci liggéey bi Serigne bi yow la sëñ bi doon coordonné loo liggéey bi woo nga mbooloo mi wus leen ñëwal nga sa bopp ci liggéey bi ana yan kàddu ngay yëkkati. waaw asalaamaaleykum sëñ Fallou ñëw nañu comme ni nga ko waxee wër nañu liggéey bi wër nañu tool bi wër nañu itam jëwriñ yi kenn ku ne dem nañ ba fa yow gis na nga toogee jottali la it kàddu canti sëriñ bi muy loo xam ne man ci sama bopp am naa ci mbett ndax bi ma ñëwee ni ma gisee dal yi te liggéeyaguñ tey dañoo wax ne dañoo doon defar dal yi waaye boo xoolee li ñu liggéey hectares yi bari na bari waaye goo xam ne kon dafa mel ni liggéey bi duñ fi yàgg loolu nag sëriñ bi dafa ma ne woon ma ñëw doon ay bëtam xoolal ko li fi nekk su ma fi jógee balaa muy fatu naa ko rendre compte wax ko li ma gis waaye man li ma gis sëñ Fallou dal na sama xel waaw maanaam mbooloo mi ñëw na li ci ëpp solo nag mooy ñii ñëw ñooy ñan maanaam ay cheikh yi Sëriñ Tuubaa yoo xamante ni bii kenn ku ci nekk Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu defal sa maam lu la doy sëkk waaye ñoom ñëpp futtiku nag ñëw ànd ak ñun liggéey bi waaw loola xam nga boo ci cité xam nga sëñ Layme nga xam ne doy na sëkk ak sëñ Diouf waaw ndemut sëñ Muntaxa gi waaw donc doomi Sëriñ Muntaxa bi ma ñëwee fi laa ko fekk mu nekk fi ma dem naa visité ji waa dalu sëñ Ismaïla muy ñoo xam ne ñoom it ndeysaan peste bi ñu ci àndal man sama bopp dama cee amaat sax geneen dafa jaaxal ndax peste bi ñu am ngir liggéeyal sëñ Tuubaa sëñ Fallou loolu man ci sama bopp dama cee takkaat sama laxasaay waaw wallaahi lancim ndax damaa gis ne lii sëñ Tuubaa rek ko mën a am waaw sa moroomum gor moo yóbbu ci àll ba fayoo ko mu toogal la fa di la liggéeyal te bëgg ci liggéey bu muy liggéey loolu sëñ bi rek ko mën a am waaw sëñ bi rek ko mën a am nu ci santaat nag yàlla di sant sëriñ bi ci bi mu dugalee ci liggéey bi ndax bëgg noo dimbali la ndax sunu ko defloo wutoon nu defi leneen waaye defloo gi kon bëgg a dimbali laa ko tuddee bëgg a dimbali googu nag noo ngi ñaan dimbal loolu yàlla na ci murit yëpp xaj waaw ci barkeb Sëriñ Tuubaa waaw noo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm gis nañ seen taxawaay bi liggéey bi tàmbalee ba léegi amu leen nopp